فلأنصرن الحق حتى أنني أسقو على ساداتكم alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz maa ngi lay nuyu baat la ziar Oustaz ñetti vidéo yi ma dugal kenn nit moo ciy wax dégg naa ne nag woowu ñu yore ñu di ko woowee nagu ñu ne mos mucc dégg naa ne at bu nekk ñu rey ko nag wi soo dégloo man li ma gën a yërëmee nag wi yërëm ñi tër nag wi yal na ñu yàlla boole yërëm ñun ñëpp mooy tëral nañ nag wi lu ëpp juróomi minute ñàdd ko taxaw subhanallahi alazim waa ji di jàng li muy jàng allahu akbar laa ilaha illa allah waay allahu akbar ay bi bakkan ndeysaan yal na yàlla subhanahu wa taala jubal ñu musal ñu ci njabar ak lépp lu ciy dugal nit yal nañ ci yàlla subhanahu wa taala musal saxal ñu ci tawxiid ya rabbi ak lépp loo xam ne nii moo ñuy yóbbu ci tawxiid yal nañu ko yàlla leeralal waaye Oustaz bëggoon nañ ay leeral ci mbir yile ndax boo xoolee ñetti vidéo yi kenn ki ciy wax dëgg-dëgg ñu bëri ñoo xam ne ni xamuñu wala xàmmewuñu dañuy jàpp ne xëy na borom xam-xam la léeg-léeg sax nga jégg sax ku yegg ci ne jàpp ne sax moom ku ragal yàlla la ak yeneen yañ leen di askanalee ak yii muy askanoo woo nii ne ab nit mbindeef bu fi jaaroon moom moo koy maye wala moo koy gàddul nit wala moo koy garantil nit ndax lii dafa sax fenn ci sharia wala déet barakallahu fikum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñ borom tabaraka wa taala lépp lu mu tege rek muy ay musiba ak i balaa am na ay xikam maanaam ay xereñ yoo xam ne yu am solo la yu nekk ca roon nattu yooya nga xam ne ni moom la tege xereñ yooya nag mën naa feeñ ci aw nit te du feeñ ci ña sa des waaye lii nga xam ne mooy bëtu alquran ak sunna képp ku ko yore di ko xoolee da nga yëg ne suñu borom tabaraka wa taala li mu tege ci ay nattu bu ca nekk rek la ca nekk ci ay xikam muy ay njëriñ suñ borom dong moo xam ni mu yem bokk na si feebar bi nattu bi ak balaa bi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala teg ci kaw àdduna tey ña nga xam ne ñoom alquran ak sunna moom lañ nàmpoon soow ma lañ nàmpoon ba ñu amee tiis am jaaxle dañoo gestu fekk alquran ak sunna di leen woo ñu fekk suñ borom tabaraka wa taala mu ngi leen di wax na leen wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib su may jaam bu ñu ma la laajee na leen man ku jege laa ujibu da'wata da'i ida da'an damay wuyu woote aji woote ji ñaanuk aji ñaan ji saa yoo xamee ne ñaan na ma wala saa yoo xamee ne woo na ma borom bi daal di ne falistajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun kon li ma soxla ci ñoom mooy nañ ma wuyu si li ma leen sant nañ ko def li ma leen tere nañ ko bàyyi su ko defee bu ñu ma ñaanee ma daal di leen wuyu bi ñu xoolaatee itam ci alquranul karim ñu fekk fa suñ borom tabaraka wa taala di wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum seen borom nee na bu ngeen jógee bay ñaan na ngeen ko ñaan moom dong ndax moom mooy ki nga xam ne moom moo mën a maye ñu ñëw ci sunna ñu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ñu wax ne ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah soo demee bay ñaanal yàlla subhanahu wa taala boo demee bay muslu itam di sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci suñ borom tabaraka wa taala ñu xoolaat ci sunna fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngal leen ay léemaay yoo xam ne mën nañ see léemu seen bopp
lu mel ni bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa samiu al alim nga xam ne boo ko waxee ci suba gi ba balaa ngoon balaa bu bettee musiba bu bettee du daanu ci sa kaw soo ko waxee ngoon ba balaa bët set moom itam kadalika niki noonu a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa comme sowum alquran ak sunna lañ nàmp ñu daal di ko jëfee daal di ko fàttalil nit ñi jàngal leen ko saleen ko waxal leen ko waaye nag ci geneen boor ba am na ñoo xam ne soow ma ñu nàmp jéggiwul soowum bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala ñooñe itam dellu ca bokkaale ak yàlla ga subhanahu wa taala am na ci ñoo xam ne bokkaale kese moom la ñu amee gis ngeen ñooña am nañu sa génn waxi seeni wax jëfi seeni jëf waaye boo ko jàngatee xool ko da nga xam ne lii moom amul benn relation ak diina mu am ca beneen boor ba it ñoo xam ne dañoo boole li nga xam ne moom mooy diina lislaam waaye dañoo bokkaale ay njober ak i bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala ca geneen wet ga su ko defee nag ñu jàpp ne ñaari yii mën nañoo ànd te fekk mukk duñu mën a ànd ndax ak njober bokkul ci diina ak njober weddi yàlla la subhanahu wa taala wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki suleyman wa ma kafara suleymanu walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr suñ borom nee na suleyman de du moo weddi waaye seytaane yi ñoom ñoo weddi ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale li nga xam ne ni moom mooy njober soo demee borom kafaaf nee na wa sihru qaala malikun taallumu kufrun wa qaala kafirun muallimu nee na imam malik nee na njober jàng gi weddi yàlla la subhanahu wa taala jàngale gi itam kadalika weddi yàlla la subhanahu wa taala kon nag da ngay dafay feeñ bu baax ci balaa bi ak ci nattu bi nga xam ne moom la suñ borom tabaraka wa taala tege ñi nga xam ne dañoo jàppoon ci alquran ak sunna ak ñi nga xam ne dañuy woote woone ay julit lañ waaye lañ bokk ci seen biir ak lañ bokk ci seen biti lépp njober lay doon njober nag mbokk yi bu ñu ko waxee sa xel dem ci rendil keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala sa xel dem ci lënkale rendi googa ak yeneeni mbir sa xel dem ci rendi googa dik ca nit ñi dara ci mucci wala ragalloo leen ci dara loola yépp dafay doon li nga xam ne dafa ànd ak njober kon nag balaa bi feeñ na si nattuk suñ borom tabaraka wa taala ne nit ku nekk rek lam gëmoon te muy cosaanam dellu na ca loola mooy li nga xam ne nii ñu ngi koy gis nii ñi jàppoon alquran ak sunna dellu nañ ak sunna ñi nga xam ne dañoo jàppoon leneen lu dul alquran ak sunna ñoom it dellu nañ ca loola di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu ci alquran saxal ñu ci sunna yonent bi alayhi salatu wassalaam bu dee wàllu mbëggeel nag alquran de dafa waxoon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu wax sahaaba yi na leen qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah dafa noon su fekkee ne bëgg ngeen yàlla subhanahu wa taala te dëgg la ci yéen fattabi'uni topp leen ma mbëggeel su fekkee ne dëggu na boroom dafay bëgg koo xam ne dafay tegu ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salatu wassalaam waaye mu roy ko it ca jëfee alquran ak sunna yonent bi alayhi salatu wassalaam amul kenn koo xam ne bëgg ko dana tax a mucc kenn koo xam ne bëgg ko rek dana tax a mucc xataa yonent yàlla muhammad alayhi salatu wassalaam bëgg ko rek doyut pour mu musal la bëgg ko rek doyut pour suñ borom tabaraka wa taala gërëm la loolu moo taxoon mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di oote woo bëgg yonent bi alayhi salatu wassalaam yéen ñi woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne seenu mbëggeel dëggu na wala da ngeen di oote woo bëgg yàlla subhanahu wa taala
bu dee seenu mbëggeel dëgg la li ma koy xamee mooy ngeen topp suma bi yonent qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni su dee bëgg gi daal dëgg la topp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen ko defee rek yuhibbukumullah yàlla subhanahu wa taala daf leen di bëgg. kon nag googu mooy mbëggeel gi nga xam ne mooy mbëggeel gu am njëriñ amma mbëggeel gu ànd ak topp nag loolu amul benn njëriñ. loolu moo tax benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi dafa defal yonent bi benn mbir mu am solo yonent daa jóg bëgg a jàpp saxaabi boobu dem indil ko ndox yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàpp ci ndox mi ba noppi ne ko sal nii ne ko wax ma li nga bëgg ma ñaanal la ko yàlla saxaabi bi ne ko uridu murafaqataka fil janna dama bëgg nga ñaanal ma yàlla subhanahu wa taala ma ànd ak yow ci aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aw ghayra dhalik ndax amoo leneen mu ne ko la huwa dhaka ya rasulallah mu ne ko lii rek laa am lii rek laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud kon dama li ma bëgg nga dimbalee ma ko pour ñaan gi yàlla yombal ko mooy nga bëri looy julli. amma ñi nga xam ne ci waa tasawuf dañuy wax naan ku leen bëgg dugg aljana ku leen jox ñam ñu lekk dugg aljana ku leen gis altinaak bi sàngam dugg aljana wax yooyu ay waxi kese la saxul ci alquran saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loola kum teree jaamu yàlla subhanahu wa taala kum tax ngay def lu la neex bis boo jàkkaarloo yàlla da nga xam ne gëmoon nga loo xam ne baatil la caaxaan la neen la teguwu doon fenn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit bëgg nañ ko ay nit gis nañ ko altinaak alxames ay nit gis nañ ko waxtu wu nekk ànd ak loola yépp faatu nañ dem dugg safara misaan maanaam balance bi nga xam ne moom la ñuy nattee mooy balance topp yàlla subhanahu wa taala jëfee ay ndigalam topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfee ay ndigalam bàyyi ay tereem wallahu taala aalam wassalaamu aleykum wa rahmatullah